waaw gën a xam sëñ bi si yàlla moom. donc Kaolack. bokk taalibe yi Aliou Sène waaye moo tax nañ gaare waa dégg léegi ak jëwriñ yi ne ci dëkk bi yëpp Saliou yeeg loolu njaboot ko sow ak gis naa ñëpp rek nga ñaanal leen ñu gën koo man jox ma toog ba nga xam ne ku la bëgg a dimbali da lay liggéeyloo te suñu laay dañoo woo liggéeyloo ñu ci lii ndax dañoo bëgg sax aju ñu def si luñ mën bëgg nañ faal nga ñaanal leen bañ am kàttan ba mën a dem ba def ko ay gilé wala ay nag ndax ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa luy jaay la am te la muy jaay Sëñ Cheikh Fall jënd na ko taalibe yi ñoo bëgg ñu bokk si ñoo raw saa yoo xam ne saa yoo xam ne alxuraan di wax te xam nañ ni fii la fi ne woon mi ngi fi ku jëf ni nga ko daan jëfee rek ñu fay la ni nga ko daan fayee ñu ñaanal leen am doole pos ndax am nañ yéen a liggéey sëñ bi denc ñu dara ngir sëriñ bi xaaruñ dara ngir sëriñ bi waaw ñun daal liggéey baa ñu la koy jébal sëriñ bi. waaw. sëriñ bi nee na ñu ngi sant bu baax. di la delloo ak kan ak ngërëm. wax dëgg yàlla liggéey bi dañoo gën a sonn. jëf ji it gën noo sonn. rawatina kàddu yi. gën noo sonn. dafa mel ni. bu ñu fekkoon toog. daa mel ni kàddu yi. dañoo yëkkatiwaat. ñu jóg taxaw. fas yéene daw. jëm ci lu baax.